salaamaaleykum chers internautes Dak Médina salaamaaleykum yéen ñi nga xam yéen a safoo lamb ci biir Dak Médina am mbégte ak contentement ñëwaat di leen dalal li nga xam ne mooy seen émission lamb ci biir Dak Médina saa su ne nag ma ci invité champion bu mag wala ma ci ànd ak suma doomu ndey suma xarit suma consultant muy Serigne Mbacke suma faramaaren bi di ko ziar bu baax a baax na ko yàlla gën a taxaw mu gën a wéraat gën a jotaat boppam tane na sax mais des na parce que fan yi bëggoon naa ko yóbbu géej parce que dañu waroon bëre ma ak moom comprendre nga mais xam naa Zou mooy jël avance bi man nag sama cumbukaay ki koy ñëpp xam nañ ko muy Moussa Laye Moussa mooy law mooy Moussa mooy sama cumbukaay Mass man la faral Lamine Koli ñëpp man lañ faral avant tout ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax di santaat yàlla di wax alhamdulilah rabbil alamin ci koor gi nga xam ni ci lañ nekk di ñaan yàlla génni seeg jàmm parce que yaakaar naa ñi ngi ci fin bi fi ñu toll nii ñi ngi naan woor sànni ca lañ toll tey nag ñu am champion bu mag mu seet suñu tey mu mbër boo xam mi ngi doog a dugg ci làmb mais def ay performance ci li nga xam ne mooy mbapat ñu tudd booy nga xam ne mooy booy Gueule Tapée mi ngi nii di booy Mass nekk fi nga xam ne mooy écurie Colobane mbooloo di dugg di bëri premier combat am arène war ci daje ki nga xam ni mu tuddati sax caatu Baye Mass la ci war a dajal booy bi nekk écurie Jumbóori mu nekk champion boo xam ne nag mi ngi doog a dugg si dañ koy jox micro bi waxtaan ak moom laaj ko la moo ko dugal ci làmb parce que tamit booy des fois dañuy ponkal am maas ak gars yi na la dawal dugg fekk pare goo wax am na ñu ma ko waxoon ku ci mel ni caatu Médina waxtaan nañ ci loolu moom it mi ngi wàcc bés bu mag ñu koy ñaan yàlla yóbbu ko seeg jàmm mu préparé wu kii di Ibou Afia moom it mi ngi wàcc bés bu mag war ci daje nga xam ne mooy Alioune Seye Junior muy xale boo xam ne xale bu am ñam la muy xale boo xam ne Médina ñu ngi compté ci moom mook caatu ki nga xam ne mooy caatu Médina lay delloo ziar waaw ginnaaw bu ma sant yàlla julli sonante bi ñaanal samay ñaari waajur di ñaanal waajur yëpp ñu dund ba doyal si dund di ñaanal sama gaay tamit ñu am jàmm ay borom baax lañu maak ñoom démb la woon tey soog a ñëw bu muy metti ñoom la te bu neexee tamit ñoom la te incha allah day neex si kàttanu yàlla ak mbaaxam waaw le 9 mai daal maa ngi koy waajal waaw maa ngi nekk sama ruq daal di liggéey li ma war a liggéey di ñaan yàlla ma am ndam daal si kàttanu yàlla ak mbaaxam yàlla ma yàlla suturaal daal di sant Gueule Tapée bi yëpp di gërëm Gueule Tapée bi yëpp ku luxum daal waaw di woo Ndakaar bi yëpp daal Fass Colobane Médina Gueule Tapée waaw kulluxum daal waaw kulluxum man daal kontaan naa mën nañu xam ci li nga xam moo nekk ci mbapat lan nga defoon ban performance nga defoon ci mbapat parce que gars yi ñu ngi interpellé dañu caatu Gueule Tapée mu ngi toj mbapat yi mu ngi yëngal mais tu mënu teew ñu natal internet yi lay seetaan nga waxoon ñoom wax ñu yow lan nga defoon ci nit simple waaw wax dëgg fa la mbapat moom côté Kaar bi moom def naa fa mbapat Fass Boy ak Mboro ak zone Morola bi kër Alpha Combal lu mu waaw jël naa fa ñetti drapeau moom wax dëgg fa jël naa fa ñetti drapeau waaw ñetti drapeau laa fa jël beneen bi tamit dama ñàkk muy quatrième bi dama ñàkk moom waaye ñett yi maa ko jël wax dëgg fa yàlla waaw te gars yi daal aw ma seen fay daal waa Morola bi yëpp maa leen di bëggee tund Alpha Combal mi yëpp tamit maa leen di bëggee waaw di woo fukki penc ak ñaar yëpp daal te man Gueule Tapée rek laay bëggee daal Gueule Tapée laa topp te Gueule Tapée laay tiitaroo. dëgg la wàcc ko nii léegi yow ci biir wax nga bëri nga li nga xam ne mooy ay tournoi am nga ci ñett benn bi nga ñàkk ko kon fi ñu toll nii sa combat bi nga jëm nii maa du uteeg bi nga ñàkk. non du ute bu ma ñàkk. lan moo ñu mën a confirmer du ute. non c'est que man li nekk si man dama ko xam. dëgg la non maas beeg fi taay beeg fi. billaay li nekk si man. man dama ko xam barke Seydina Mohamed. man raguluma dara. billaay wallaay. kontaan continuer mer maîtriser man loolu laay dund. te sa waay kontaan continuer mer maîtriser. est-ce que xam nga fi nga dëkk. non Gueule Tapée bi nga dëkk. man ab baax la de Gueule Tapée naa la dara booy dañuy nengeen seen yaram de est-ce que yow boo wàccee arène nationale comme muy sa premier combat di nga nengeen sa yaram joxe xam ni si moo ni ci kaw yëngal yow mi ci suuf nga def li nga war a def. xanaa dégg lu ma wax gars yi yëngaleen si kaw rek si suuf maa koy gérer naa suul tànkay ndengeñ yaram bi. da ngay bëri xeex lépp ngay def lépp laay def. yàlla ma li jëm ci wàllu boxe est-ce que yaa ngi ciy préparé parce que tey mooy li ñuy wax bu dee lutte simple moom am nga ci ay performance ci wàllu boxe bi est-ce que préparé wu nga ci bu baax a baax. waaw maa ngi sant écurie Colobane mbooloo. ñi am combat yàlla na yàlla may ndam ñu amul combat yàlla nañu am combat. waaw ñoom Papa Sourou Fall di sant mafia bi yëpp waaw maa ngi boxe wax dëgg fa yàlla maa ngi boxe waaw bu baax a baax waaw maa ngi boxe waaw. yaa ngi jël ay coups ñu lay dóor ay coups. waaw exactement maa ngi def loolu waaw. mais lutte simple ak lutte avec frappe bokkul de xam nga loolu. non bokkul am na différence quoi. bëri na waaw parce que dóor bi moo gën a metti quoi. waaw dóor bi moom waaw mën naa ko tenir daal mën naa ko tenir. mais xam nga per picca bu nekkee sa ginnaaw. ay bëri mel ni Ibou Afia. exactement ay caatu Colobane waaw ci tëbu andi na ñoom ñëpp yaay xeex ñoom bagaar ñoom. ay Ibou Afia non ñooñu. ay imposé maa ngi seen ginnaaw man ñoom rek laay topp ma keneen. waaw xalaat ñàkk la. saa yi lu ma koy wax lasper bi da koy dal fecc bu bees bi lasper. jaaxal moom nga ne lasper bi day dal. saa yi lasper bi da koy dal fecc bu bees bi lasper la tudd. da koy dal par force. li may wax gars yi rek Gueule Tapée réew la. am na business am na xappi am na bëggee raw taj.
man goltaapa rek mooy deretu goltaapa rek mooy daw sama yaram man ragalu ma yoole te du ma mës a ragal te xalaat ñàkk la ci kàttanu yàlla ak mbaaxam damay am ndam billaay wala bu ma summee ko gars yi xam ne liggéey naa te yow sax da ngay ñëw après koor gi da ngay ñëw fële écrit Colobane mbooloo nga jël ma spécial nga xam ne man bëri rek laay def saabu du fóot boppam nag waaye bëri rek laay def waaw te ceeli du këf ciwjum gëléem nag ceeli du këf ciwjum gëléem waaw ay kot la attanu ko waaw noonu la fa demee nag sa waaye lasper bi da koy dal barki yonante yàlla Muhammad noonu la fa demee nag par force la billaahi waaye nag gars yi man aw ma seen fay billaahi wallaahi non aw ma seen fay xool fees na waaye bëgg naa teral samay ñaari waajur sama yaay dafa sonn si man sama papa sonn si man samay rakk sonn si man sama mag sonn si man man ama lu dul ñoom billaahi bu ma leen xoolee sax sama yaram day daw billaahi dama leen war a teral utal leen kër adduna ñett la rek adduna wéeruwaay la dëkkuwaay waruwaay te ko am ñaanu waajur di nga jengawaay doo daanu te tey mag yi wax rek tepp ma gën yuréet te man bërgal si mbartal laa boo poussé mu dem boo puusul mu dem waaye man bi am ndox laa bi am ndox moom boo poussé mu dem boo puusul mu dem waaye doo dégg bruit kon daal lamb ji am nañ gan boo xam ne dafa jóge fële war a ñëw dal seen kaw tam man déggoo li ma la man ragalu ma yoolo te goltaaba dina xam ne am nañu mbër nañ ma jàppale rek kon waa arène bi ñi ngi nii jàkkaarloo yow yow pare nga pour wax ne ni am nañu gan bu bees am nañu gan bu bees a bees te man liggéey rek laay def te man dama gëm sama bopp te man dara dawul sama yaram barke alxuraani karim di sant mën nañ xam ka mooy sa idole ci lamb ji pour tax nga bëgg lamb waaw man nag Bismi Ndoye moo tax ma gën a bëgg lamb ale waaw Bismi Ndoye waaw ku baax la suñu man sans déggu ma si lépp déggu ma Abbas Ndaw laa juddoo waaw màggee sans loi mafia bi xam nañ ma billaahi ale dama ko yàgg a topp barke alxuraan ak laay coppet champion bu mag ba ngi noonu billaahi wallaahi yàlla na ko yàlla fay xolam ak ale waaw di sant ñoom xama ñoom Mouhan Samboulé waaw di sant ñoom Jili di sant ñoom Zil ñoom Souley ak papa ñoom Petit mafia bi yëpp mafia zéro faute bi billaahi gars yi jàmm rek la ñuy am saa su ne waaw man daal maa ngi woon Ndakaaru bi yëpp waaw di woo Goltapé Fass Colobane Médina waaw Ndakaaru yëpp daal fukki penc ak ñaari dañuy ñëw jàppale seen doom booy Goltapé man awma lu dul Goltapé man Goltapé lay tiituroo Goltapé lay sago Goltapé lay topp waaw ba ilaa yow mi diin man déggoo ma làmb ji man ragaluma kenn barki rasulilaay képp ku ñu ma jox avance ma jël te naa liggéey barki Seydina Muhammad bi ma joxee ma jël barki alxuraani karim waaye kuñ ma jox ma jël non jàmbaar déggoo ma yàlla na yàlla suturaal rek ba koor gi jeex rek après koor gi réew non mooy li ma la wax rek kontaan continuer mer maîtriser te ceeli du këf ciwjum gëléem noonu la fa demee nag ay kot la man Goltapé rek laay topp Goltapé rek laay tiitaroo di wax mafia GT bi yëpp muy mag muy ndaw kulluxum billaay non booy man aw ma seen fay billaay booy def nañu lépp daal lii des daal mooy ndam li rek booy def nañu lépp suba ak ngoon guddeeg bëccëg dañuy sonn si man mbër naka entraînement yi xam nga naka affaire yi nangam man nga léppay baax incha allah man non man 2 séances rek laay dóor wax dëgg fa yàlla waaw koor gi moo tax non maa ngi woor wax dëgg fa yàlla maa ngi woor non yàlla xam na ni maa ngi woor non boo xoolee nga xam ni maa ngi woor oui maa ngi woor billaahi mais gars yi man kontaan naa si yéen de billaahi waaw non aw ma sax jàppale ba dafa des nag waaye incha allah ñaan waaw maa ngi woo Bamba Fall Abdou Aziz Paye monsieur le maire bi daal Bamba Fall Abdou Aziz Paye suñu maire maa ngi koy woo ak Bamba Fall di woo xama mafia bi yëpp daal ak ñi si mën a jàpp nañ si jàpp ni ñu mënul jàpp sax xeebu ma dara waaw muy ñaar dërëm muy 100 francs ak ñaan yëpp waaw muy mag muy ndaw maa ngi jox mag lu mu moom jox xale lu mu moom waaye di gën a woo Abdou Aziz Paye maire Goltapé bi suñu maire na si jàpp di woo Bamba Fall di woo Cheikh Ba di woo mafia bi yëpp daal kulluxum Ndakaaru bi yëpp aw ma seen fay di woo mag di woo ndaw di jox mag lu mu moom di jox xale lu mu moom waaw gërëm naa ñëpp sant naa ñëpp rawatina sama gaay yi aw ma seen fay yàlla mi am fay yàlla na yàlla fay yéen tamit aw ma seen fay bu la neexoon tamit mooy loolu sëñ Mbàkke tamit mënuma ko fay maak moom mooy loolu démb la woon depuis Bango ay côte la moom xam na fi ma koy waxee bu baax te moom xam na daal waaw moom grand bu baax la exactement waaw lasper bi waaw ak Goltapé réew la am na business am na xappi am na bëggee raw taj ceeli du këf ciwjum gëléem bërg si mbatal ba poussé mu dem ba puusul mu dem man la doomu GT ragaluma dara xalaat ñàkk la kontaan continuer mer maîtriser yàlla leen yàlla suturaal rek léppay baax incha allah waaw man Ndakaaru rek laay topp
waaw am ma sens interdit si Ndakaaru rek laay topp mbëru Ndakaaru yëpp laa yéen a jàmm képp ku si am combat yàlla na am ndam képp ku amul combat yàlla na am combat yàlla may ko ndam si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw bilaay waaw bango bi moom samay gaañ lañu waaw ñoom max xam nga ñoom Nalla ñoom moo gars yi moom am ma seen fay maag ñoom démb la woon tey soog a ñëw du ñoom du man yàlla la kon nañ ko sant yàlla suñu borom. ñu ngi noonu gars yi nekkoon émission lamb ci biir Dak Médina ñu amoon ci nga xam ne mooy Thiatou Gueule Tapée tey gis ngeen émission moom la ñu jox lépp consacré wu ko parce que xam lu tax parce que dafa am suma xarit man suma doomu ndey muy Mbàkke bu ñu indilee mbër rek kooku dama naan bii Dak Médina la bokk kon tey moom moo war a ñëw toog ci siège bi mais dafa ne law doxalal parce que booy bi suma boole da xam naa ne yow mun nga waxtaan ak moom loolu kese la di leen jox di dagee ci beneen émission di wax gars yi bu leen fàtte abonné bés notification bi di wax mbëri ndaw yi dem leen ngeen entraîné contact lamb contact la gis nga sa waay dafa mbapat boo déggee tey ci fi mu wax nee na tundu kayaar fu ne dem na fa man fii laa toog ay sutu di wàcc ñu naan man booy bi seeti ko mais dama doon bu jotee rek dinañ ko seeti yàlla def na am na combat seesi nañ ko ci loolu di waxaat ne ñun Dak Médina ay champion yu ndaw yi la ñuy xool jëli leen indi leen teg leen fii def leen ay champion yu mag incha allah ci kàttanu borom bi di jox gars yi ne nañu tabaski nañ korité ci jàmm ñëwaat ci jàmm yàlla def jàmm yàlla def xaalis ci poos ci biir di ñaanal Diomaye suma président waaw man Diomaye mooy sama président quoi waaw foog na séeréer waaw man séeréer laa waaw man boo gisee law laa tudd law la laa sant Diouf kon séeréer laa maas tegal foofu. Dak Médina.